أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم bokki daaray jëf jël seen mbokkum taalibe seen ab donga moo leen di boole juróom baat yi yàlla boole muy baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan saa borom boole nu jàmm del si nañu beneen yoon ci seen jataayu xidmatul xadim ki ànd ak ki ci faral di ànd ak yéen alxames ju nekk seen mbokkum taalibe mu xeebu mi seenu donga ñu sant yàlla bu baax bi ñu may kartaan ak fekkeek tal ba ñu mën a teewaat jotaay bi di leen jégalu bu baax ci alxames yi ñu génn ci ñàkk gee teew su defee ñuy jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñooy taxawee kër gi di ci wàcc seen xam-xam itam sëñ Abdou Lahad Ndiaye jotaayu talaatay maam Cheikh Rafal bi am na solo macha allah suñu Moustapha ci conseil du jour bi naka noonu allo 18 ñu koy jaajëfal baax suñu xaarim ci coordination bi macha allah waaye ñu ñaanal suñu jëwriñ ju bees ji di jëwriñ Mbeng di jëwriñ Mamadou Mbeng xam naa li ma ci xaw a jaaxal mooy mbengeen daal bu jiite kéemaan la de waaye nag moom mooy buuram de waaw waaye nag yal na yàlla dëgëral ko te kartanal ko dañ ko doon kala noonu rek waaye ñun nag ñooy buuram nag ñun ñooy buuru mbengeen yi su ko defee ñu ñaan suñu borom mu kartanal ko dëgëral ko ba yan bi di su wax yan bi woyef waaye suñu borom yal na ko yàlla téeñal su ko defee jiitewu nit nag daa xaw a jafe ndax bu dee sàmm li muy def moo gën a yomb ndax moom wenn yet rek la yor ci réew ñuy jur gi yëpp waaye jiite dongo yu mel ni man day xaw a jafe ndax kenn ku nekk si jikko su ko defee kon dees di wax ni ay yata leen di wëlbati mooy kenn ku nekk ci jikkoom nga koy wëlbatee waaye yal na yàlla dëgëral te carte naa la ak Cheikh Khadim su ko defee ñuy ziar mbokk yëpp rek di fàttali ni ñu ngi ci Masalikul Jinaan toll woon ci buntu bi nga xam ne moom la ni moom mooy jàngale lu aju ci te jàngal Qur'an ak ay tegginam ci buntu boobu lañ nekkoon ci alxames jële ñu weesu tegan suñu baaraam ci waxoon ni jàngal Qur'anu karim day am na ab yool bu ca nekk kenn werante ko waaye werante gi fi nekkoon mooy ki nga xam ni dafa jàngal Qur'an ba noppi xam la muy firi waaye nag du ko seetantal ñuy kookee daal dana ca am ab yool waaye ñu yokkoon ca ni ki nga xam ni moom day naafila ci guddi gi nga xam ni maanaam doonte ñaar raaka lay def waaye mu di ko jàng muy ci jàngal Qur'anu karim mu Abdoulaye Ibn Abbas moo wax loolu mu wax ni daal dafa waxoon ni ñaari rakka yoo xam ni dafa digg doomu te ba nga koy jàng alxuraan yi nga ci doon jàng bu ci nekk yaa ngi ko doon teewlu nee na loola gën nga fa ne naafila goo xam sam xel nii ko ca la nga doon wax loolu nag li muy tegte la mooy jàng alxuraan ju tuuti joo xam ne yaa ngi koy xalaat teewlu ko loolee day moo gën jàng kaamil boo xam ne baat ya da ngay ñëw di dem rek waaye sam xel néew ca léegi nañu war a ñëw nag ci aadaabuha mooy teggi ni jàngal Qur'an ci lañu war a doore suñu bind yi incha allah tey su ko defee mu ne aadaabuha teggi ni jàngal Qur'an indal fata fas waaju baax ja ay daymaani kay ka jóg daymaan te taxurul badani mooy laabu yaram wal makaane ak barab a daymaani nee na teggi ni jàngal Qur'an mooy da ngay laabal yaram wi ba mu bañ a am sobe barab bi ngay toog di jàng itam nga laabal ko ba sobe ban ca am misluhuma am kem seen ñoom ñaata dabarul maana mooy settantal maana ma sakkinata ànd akuk dal ma istijaakin ànd akuk socc suriya goo xam ne yoone fal na ko ni nga xamee ni itam laabal barab ak laabal yaram day ci teggi nii la bokk ni ki noonu itam soo koy jàng ngay settantal maana yi di teewal sam xel ci li ngay wax soo àggee ci loo xam ne ndigal la nga jéem sa kéemtakalaay kàttam su dee tere nga bàyyi ko su dee jàng it nga dal toog noo xam da nga naan dégg doo nekk di mbing waaye itam bala ngaa jàng it na nga socc sa gémmañ ba mu set nga doon jàng alxuraan
fa kawnuha akuk nekkam mustaqbilan yaaji jublu xibla maal xusoy ànd ak ragal mut nooyin mooy ànd ak sëgal boppam mut nooy rësin ànd ak sëgal boppam waal xudoy ànd ak toroxlu waaw wala wiqaari ànd ak wegu laa xudoon du caaginu maanaam du caaginu toroxlu loolu baatam maanaam dañu bëgg nga sëgal sa bopp sëgal goo xam ni day ànd ak wegel bañ a toroxlu sa kàdd bu mel ni kàddu jigéen déedéet lu bëgguñu ko is ngir yu ndabu dees na sopp de bi tabax mi ci dijjël ga de ay liñ ci jóge an yaqara nga jàng ala xiraatil rajali ci njàngum góor jërën ci biram wala yekkoon bu mu nekk xaadiral sawti di aji toroxlu kàdd kona nekkan kanisa yi ndiki jigéen wa si tra wa si tra numin maanaam ànd ak maanaam comme ni ñuy daajee way maanaam randal talu loolu moom dañ koy bañ maanaam nga xam ni da ngay mel ni ku koy daaj ni ñuy daaje xaside yi di ko woyantoo loolu moom dañ koy tere ci kuy jàngal qur'anu karim dañu bëgg booy jàngal qur'anu karim nga dijjël sa baat bañ koo sewal mel ni jigéen juy jàng maanaam toroxlu sa kàddu wàcc sa kàddu mel ni jigéen juy jàng loolu dañ koy bañ wala nga di randantalu mooy comme ni ñuy daaje xasida yi loolu tamit dañ koy bañ ci alquran ndax comme day mel ni way waaye liñ ci bëgg mooy booy jàngal alquranu karim nga diggal sa baat jàng ko njàngum góor njàngum góor waaw kay mi ngi noonu waa yuridu da ak mu namm wacc asil jalaali jëmmi borom màgga bi ci alquran bi laa reyaan ci lu dul ngistal wa naylul maali ak amuk alal soo jógee di jàngal alquran na jëmmi yàlla kese tax ngay jàngal alquran waaye ngistal daa bëgg ñu xam sa neexuk baat wala sa mañal tajwid tax ngay jàng ca kaw ngir nit ñi di ko dégg loola ngistal la moom la taxat di jàng wala jàng gii ngay jàng danga ciy séentu loo xam dañ la ko ca jox dong nga tax nga jàng masalan ana lay jàngaloo ay kaamil waaye nag soo ci séentuwoon loo cay amee doo ko jàng kon jëmmi yàlla taxut kon alal ja dong nga tax loolu na bu mu la taxat di jàngal alquran ndax loolu yaa ngi koy def te yàlla taxul waan yekkoonu te mu nekk sa ta'addubin di borom ak tegginu ma alqurani rabi ànd ak alqurani borom ba kama qad waqa comme ni mu tabbee mustahsen ni aji teewal fi séeni ca xel ma ànd na woon naka qadara teew na mu naajeel mawla mu aji déenteeg boromam wayet loo tamuy jàng mama satara lam bind soo jàng alquranu karim moom itam bokk na ci da ngay tegginu ànd ak alquran borom ji nga xam ne da ngay mel ni alquran da nga koy teewal ci sa xol mel ni da ngaa teew ci kanamu suñu borom muy bind ab leetar jox la ko nga di ko jàng ni muy taxawee tiim la noona ngay ànd ak wegoog fonk sam xel fonk gi nga koy fonk saa soo jógee di jàng alquran na ngay wegoo noonu na it na nga koy jànge noonu la ko bëggee ñu def beneen audio waan yekku ndax dagg noonu gi mu ne wal yekku waa kay wal yekku na nga nekk xaari andi aji jàngkama ni nga xam yaraahu gis te wa subhanahu sore naa ko lépp lu si yellu ci moom lay sala naa dee di ñeewnu si waaxu ku dul moom saa buy jàngal Alxuraan daal na nga jàpp ni sa borom mi ngi lay gis ndax yàlla day lu wóor mooy soo ko gisul jamono yi mi ngi lay gis te itam ku lay def loolu dara day su la tiimee taxaw da nga ci gën a sawar kon day jàppal ni suñu borom mi ngi lay taxaw te it moo ngi lay gis kon jàppal ni saa sooy jàng Alxuraan jàppal ni suñu borom ma ngi lay gis kon du ko defee da nga ko sellal moo tax ni li an na man ndeke nga xam ni lam yaraahu gisu ko bil ayni ci ji bët fay noo ndaka moom yàlla yam zoro dana xoor kulla ayn jëpp jëm yàlla moom soo ko gisul ci bët itam su sa ngëm rafetee war nga xam ni sa borom day mi ngi gis ñëpp ndax ngëm gi mënta rafete gëmaale woo loolu te it soo gëmee yàlla mi ngi lay gis kon li ngay def da nga ko fonk wala sa tukkaraw deful sit la da siqaay fas ñenn dëgërlu seeni wax day xiraa atut jàngal Alxuraan fi ay ma awqaati ci bu mu ci waxtu wi ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nga xam ne seeni wax dañ ko dëgërloo day nee na Alxuraan amul waxtu woo xam ne danaan waxtu wii lañ ko suk wala wee waaye waxtu woo ko jàmm baax na daa am lu mu bëgg a weddi si waaw mu ni moo tax ma ne amale si ndaal la nga xam ni ndaal ka nga xam ni mën a tere na mina ci jàng Alxuraan min baadi asri ci ginnaaw takkusaan fi noonu na yoo naka tereem googe de lam yu sana dees ko dégg de ma dégg am na borom xam-xam yu wax ni ginnaaw julli takkusaan day dees jàng Alxuraan waaye nee na seen tere googu jëru déglu ndax amul fu mu sukkandiku fu dëgër moom
àlla la xoo layal na ko benn ndéeka njàng ma mu ni mbuyaas te yahud yi mooy njàngum yahud ya moo tax mu loola moom du waxi dara du waxi dara maanaam ñi nga xam ne dañoo wax ni booy jàng alxuraan ci boori tàkkusaan na nga ko bàyyi ndax loolee njëkkat mooy njàngum yahud yi nee na wàccal loolee ndax dañoo wax ne ñi si yahud yi seen téere bi ginnaaw tàkkusaan lañ koy jàng tax ñuy yow julit bi yow bul jàng alxuraan ci ginnaaw tàkkusaan nee na kon daanaka kon da ngay toll ak ñoom waxtu woo jàng nee na loolu ñu wax nag daa néexut takk ndaxte su fekkente ni da ngaa jàpp ni man ngaa def geneen jaamu yàlla goo xam ne ñoom ña ngi koy def ci waxtu wooye kon daa mel doo jaamu yàlla ndax lay woowu kat mëne su koo jàpp moo tax ma la wàccal loola bul ci sax am soxla nag bul ko yittewoo sax nag saa boo jéggee jàngal Alxuraan waxtu mu man di doon na nga koy jàng waaw kay léegi nag mu bëgg laa wax nag ni la jàngal Alxuraan baax na ci waxtu yëpp nag waaye nag am na waxtu mu gëne ni ki nga xamee ni suñ borom kat moom suuf yi waaye nag moo bind suuf yëpp waaye nag suuf yi am na suuf su gën a nangu mbay mi ngi noonu kon ci loolu la bëgg a wax si moo tax ma ne kon nag waaye nag jàngal Alxuraan am na fu mu gëne moo tax man ab doola aji gënam ma mooy njàng ma nga xam ni fii salaati layli nekk na ci julli guddi wa jaw fi ak biiram nga alaqari ga jaaji mujj faqbal nangul xawli samay wax alxuraanu karim waxtu yëpp la baax waaye nag am na waxtu mu gëne mooy jullig naafila guddi nga xam ni ñëpp nga nekk seeni nelaw ak tëdd yow nga dagg sa nelaw yooyee muñ ko jóg di jàng alxuraanu karim ci biir guddi gi noonee nga noté sa bakkan moo tax yool ba ci lay gën a bare ngay naafila di jàng alxuraan foofu la gënee wala xaaj ba féete suuf lu la gën a jigee fajar rek te ay gul ci fajar foofu la gëneeti ndax foofu la nelaw di gën a neexee waa kasaaniki nii ba naay saa yi diggante geewal maarib ak timis wa baada supin ak ginnaaw suba bi sobi noo bi ca waxitaan neef ya ni ki noonu itam jàngal Alxuraanu karim gënati na diggante bi nga julee timis ak ba nga julee gee ak boo julee suba ba noppi foofu itam fala jàngal Alxuraan gënatee sax wa yawmal isnayn ak bisub altine wa yawma arafa ak bisub arafa wa jumaate ak àjjuma wa suma alxames sab alxames fa arifa xaman ba tey itam bis yi itam am na bis yoo xam ni ca nga war a piloo jàng Alxuraan ndax jàng ko ci bis yooyu daa gën ndax lu mel ni bisub altine wala bisub arafa mooy juróom-ñeenti fan ci wéeru tabaski wala ngay tàkk bisub àjjuma baab alxames yooyu dañoo amuk nangu ndax dañoo gën ci bis yi ndax la nga tey def kon ca la yool ba di gën a bare moo tax mu tekke ni wa faddaloo gënal nanu qiraatal jàngal Alxuraan bi nasrin ci ànd ak xool fii mushafin cib kaamil ala siwaay ci lu dul moom jàng ta xooloo ko fan soro kon del xool cib kaamil jàngal Alxuraanu karim di ko xool ci kaamil bi moo gën jàng di ko tari ñaar ñëpp amu yow waaye nag kenn naam ñaalo jàng yoolu xool fa kullama xarata saa soo jàngee fi noxo seen cib son fin cib kaamil ni wàcc rab yi ngir jëmmi yàlla ak yow sama mbokk xafaw te wayfal nga de an waali de sa ñaari wajur de fii umuril xar bi ci mbugulum mbàmmeel bi isnisil jalal ci maanaam bi isnis jalal ci maanaam mooy ci ndigalu suñu borom mooy mu neex suñu borom akay doona ndëkk ren wala fi wedd ma bi maanaam li mu bëgg a saxal fii mooy ki nga xam ne dafay jàng Alxuraanu karim di ko xool ci kaamil maanaam moo gën ki nga xam ne dafay jàng Alxuraanu karim te maanaam du ko xool ci kaamil ndax ca la setantal ga di gën a yaatoo waaye tamit nee na jàng Alxuraanu karim te jëmmi yàlla rek tax di ko xool ci kaamil te jëmmi yàlla rek tax nee na bu fekkoon ne sa ñaari waajur dañu leen a mbugal dañoo nekkoon ci mbugal sax dana wayfal mbugal moome nee na loolu nag jurul weddi kon suñ mbokk waxee bi ni nga xam ne ñoom daanaka ñoom dañuy supprimer ay tuyaaba ñoom moom daanaka ko xef ñu roñ say tuyaaba sànni jàll ba ndax ñoom daa gëmuñu ko nag wax dëgg yàlla bon te yii wax dëgg yàlla yii dañ ko ubbi nag yii moom dañ ko ubbi wax dëgg yàlla mooy aw yiw moom dañu ko ubbi ki nga xam ne dafay jàngal Alxuraanu karim daal te nga xam ni dañ laa wax ne sa xool ga sax rek tuyaaba la waxantuma sàkkantuma ngay jàngal Alxuraanu karim nga jël yool ba nga xam ni moom nga amee ci njàng moomee seetantal ga xool ga yëpp nga jël yool boobee rafaatale ko wax dëgg yàlla aji dem ji loolu sikk nekkul ci ni suñu borom mën na koo nangu ndax kenn ku ne xam na ne léeg-léeg ñu nekk bitim réew di yónnee ay koppar ne nga jaarale ko ci jaaralukaay yi da nga ci jot kon wax dëgg yàlla
di yóbbante ñu néew yi ñaan da ci am solo rawante di jàng alxuraanu karim di leen ko envoyé loolu te sikki nekku ci su ko defee foofu la ñuy teg suñu baaraam incha allahu taala ba dajawaat fi bu ko defee ñoo ngi jégalu mbokk yëpp rek ak gàttal geeg yooyu ñu ngi koy jégalu baax dañoo xaw a génn sax moo tax su ko defee ñuy jégalu mbokk yëpp rek di tubal waa daara ji yëpp di tubal borom xam-xam yi lépp luñ ci gis ci loolu noonu ñu jubbanti ñu li ci jub ñu sante ko suñu borom in uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh